bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina wa habibina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain kon mbokk ñu del siwaat incha allah ak suñu bindub tawxid ak téere bi di kashfu shubuhat lil imam muhammad ibn abdul wahab rahimahullahu taala ñoo ngi woon ci alfaslu saabi muy chapitre juróom-ñaareel bi ci bind bi jàll borom téere bi rahimahullahu taala doon ci leeral ñetti shubaha muy ñetti lënt yu am solo ci maanaam yu dëgër ci lënt yi nga xam ni bokkaalekati jamono yi danañ ci jafandu pour saxal li nga xam ni ci lañ nekk ci ay xeeti bokkaale ak di ca woote ba nga xam ne moom la ci jiitaloon mooy jafandu gu ñuy jafandu ci wax ni ñoom dañuy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci li nga xam ne mooy tawxiid rububiyya te mooy dañ koy saxalal ni moom kat mooy ki nga xam ni moom moo bind moom moo yore njëriñ ak lor ak li nuru loolu ci xeeti yi nga xam ni dafa bokk ci rububiyatu rabbi subhanahu wa taala te mooy ay jëfi boppam yi nga xam ni moo ko jagoo kenn fekku siiwu ko ca maanaam pour jàpp ne ñoom comme saxal nañ loolu saxal nañ ni yàlla moo leen sàkk moo leen moom moo yore seen njëriñ ak seen lor ngir bëgg a jàpp ni ñi nga xam ne ñoo jiitu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex ak ñoom dañoo dàqoon loole borom téere bi xam la ni suñ la waxeelee loolu maanaam bokkaalekat boobu su la waxee loolu am na lu koy yàq ci alxuraan lu leer nañ bari lool ci alxuraan te moo di bokkaalikat yu njëkk yi nga xam ne ñoom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeexal loolu saxaloon nañ ko kon amuleen ak wuute foofu kon yéen maanaam ñoom dëppoo nañu ak yéen ci loolu ci saxal loolu ngeen saxal kon kay loolu maanaam du leen taxa nekk ay dëgg-dëgg jullit te loolu boo demee ci alxuraan fees na ci dell mu daal ci indi lu maanaam rek pour man yàq subha boobu mën nga caa indi lu mel ni masalan qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yuxriju al-hayya min al-mayyit wa yuxriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-arda fa sayaquluuna allah fa qul afala tattaqun yooyu ay addil la bokk na ci addil yi nga xam ne romboon nañu leeral ko pour wane ni ñoom kon saxaloon nañ melokaani borom bi subhanahu wa taala ci wàllu rububiyya muy ay jëfi boppam yi nga xam ne moo ko jago naka noonu bokk na ci alquran qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arsil azim sa yaquluna lillah qul afala tattaqun naka noonu qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sa yaquluna lillah naka noonu qul liman al ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sa yaquluna lillah bari na lool ci alquran borom bi subhanahu wa taala di joxe ay misaal ci loolu pour wane ni ñoom saxal nañ loolu mu nekkoon loo xam ni daf ko doon indi pour mu nekk xujja ci seen kaw ndax ku saxalal borom bi subhanahu wa taala melokaan yooyu war nga xam ne loolu kat maanaam ci li nga xam ne mooy dëgg tey yoon mooy nga saxal ko li nga xam ne mooy al uluhiyya ni moom rek la ñu war a jaamu ko amee melokaan yooyu mooy ki yooyu ñu jaamu la ndax mooy ki mat amma ki nga xam dafa manqué nekk ab jaam di ko lottu ca yooyee mënu ko kookee yooyu it ñu di ko jaamu moom kay moo war a jaamu borom subhanahu wa taala loolu tax mu wax ni inna alladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum loolu kon ci seen subaha la mu ni bu la indilee beneen subaha ginnaaw boo xam ne boobu moom yàqu na lu demee ni kii bokk na ci ñaareel ba mooy dañ lay wax ni la ñun de ñi nga xam ne dañoo aju ci ñoom de ay gaa yu baax lañ ay awliya lan waa Màkka nag ñañu aju woon te ñoom ñooñu ay xërëm lañ al asnaam maanaam ñoom ay xeer lañ ak i garab kon ñun ñaar bokkuñu daal di séparé la ñuy jaamu ñoom ak la waa Màkka doon jaamu ngir seenu ñàkk xam ba tey ni waa Màkka tamit ak yéefar yi nga xam ne ñoo dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu yónni ko ci xeet yëpp mu leen di woo pour ñu war a bàyyi loola mu boole ñalank loolu ñëpp xeex mu ni ñooñu de am nañu ci doon aju ci ay awliya comme yéen ak i al anbiya ak i malaayika boo dee ci alxuraan dañ ca fekk borom bi subhanahu wa taala di wax ni walladina ittaxadu min dunihi awliya ne ala lillahi diinul xaalis walladina ittaxadu min dunihi awliya ma nacbuduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa
inna allaha yaxkumu baynahum fi ma hum fihi yaxtalifuun inna allaha la yahdi man huwa kaadibun kafaar. kon loolu rek doy na sëkk pour yàqte subaha boobu, pour won leen ni leen ñu njëkk ña tamit de ña nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon na ci ñoom dañ doon jaam ay awliya te la taxoon ñu leen doon jaamu tamit mooy rek pour sàkku ci ñoom ñu nekk intermédiaire seen diggante ak seen borom, pour àggale leen seen borom, maanaam seen jubluwaay moo doon seen borom, waaye nag lañ doon sàkku dañ ko bëggoon a jaare ci ñeneen. ak yeneen addila yu bëree bëri lu demee ni kii wane ni am nañu ci doon jaam ay anbiya. waaw id qaala allahu ya isa bna maryam a anta qulta linnaasi ittaxazuni wa ummiya ilahayni min dunillah qaala subhanak ma yakun li an aqula ma laysa li bi xaq in kuntu qultuhu faqad alimta taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. naka noonu tamit bokk na ci aaya bi njàngoon mal masihu maryam illa rasulun qad xalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taam undur kayfa nubayyinu lahum al ayat thumma undur anna yufakun qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'an wallahu huwa as-sami'ul alim. bokk na ca ya nga xam ne dafay tegtale ni ñoom dañ doon jaam ay malaika. wa yawma yaxshuruhum jamian summa yaqulu lilmalaikati a haulaai iyakum kaanu yacbudun qaalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kaanu yacbuduna aljinn aktharuhum bihim muminun. am na ci tegtale ni ñoom dañ doon jaam ay jinne pour won la rek ni la ñoom nekkut ni ñoom dañoo yemoon ci ay xeer ak i garab. waaw bokk na ci ni dañ doon jaam ay jinne. wa innahu kaana rijalun min al insi yacuuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. kon yooyu ayat dafay wane ni ñu njëkk ña lañ doon jaamu ba borom bi subhanahu wa taala yéefar leen loon, maanaam def leen ay yéefar, digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo xeex ak ñoom ñëpp ngir ñu bàyyi loola diine ji yëpp nekk ñeel borom bi subhanahu wa taala. wa qaatiluhum xata la takuna fitna wa yakuna diinu lillah. malaaka du ci amub cër, yonente du ci amub cër, waliyu du ci am cër, jinne du ci am cër, keneen du ci am cër, lépp borom bi subhanahu wa taala moo ko moom. ala lillahi diinul xaalis. kon ayaat yooyu dafay wane ni maanaam ñu njëkk ña tamit dañ doon jaamu ñeneen ñu bokkut ak leneen lu bokkut ak garab ak i xeer. kon subaha boobu dafay daal di yàqu. soo jógee ci boobu danañ la indi na beneen moom mooy ñooñu nga xam ni dañoo aju woon ci ñooñu yonente yooyee ak malaayika yooyee ak gaa yu baax yooyee ak jinne yooyee dañoo aju woon ci naam dañ leen a jublu woon ñoom seen bopp lañ doon sàkku ci ñoom lañ ko doon sàkku, maanaam direct. maanaam dañoo jàpp ni daal ñooña ñu aju woon ci ñoom lañ doon sàkku lañ soxla woon, waaye jubluwuñ ko woon, sàkkuwuñ ko woon ci yàlla di ko jaare ci ñooña comme ñoom ni ñuy def. maanaam ñoom ñu mujj ñi dañoo wax ni ñun ñi ñu aju ci ñoom dañ leen jàppe ay moyen ay wasail, maanaam pour ñu àggale ñu ci njëriñ loo xam ne dañ koy sàkk, wala ñu mucc ci loraange joo xam ne dañ caa bëgg mucc. loola ña ngi koy sàkku ci yàlla, waaye dañ koy jaare ci ñi. loolu lañ lay wax. maanaam ñoom dañoo bëggoon ñooñee ñu aju woon ci ñoom. ñun ñii du suñu jubluwaay, yàlla mooy suñu jubluwaay, ci moom la ñuy sàkku, waaye nag dañ koy jaare ci ñi. maanaam natawassalu bihim, dañuy rek jaare ci ñoom pour àgg ci njëriñ loole ñuy sàkku te mu nekk fa yàlla, wala loraange jooje ñu bëgg a mucc tamu maanaam yàlla nekk koo xam ne moo ci muccal. waaye comme ñi ay boromi daraja lañ, ñu baax lañ, ñu jubóog seen borom lañ, buñ jaaree ci ñoom loolu day daal di mën a yomb. bal ñu jàppe sax ni buñ jëru ci ñooña yàlla du leen defal lool, ndax yàlla jox na leen martaba boo xam dafa mel ne dafa leen dénk mbiri ku rombut ci ñoom rek la ngay sàkku ci moom doo ko am. loolu lañ jàpp. kon loolu mooy ñetteelu subaha bi. seex bi loolu li ko yàq mooy comme yu mel ne ayaat yi jiitu woon. wa yacbuduuna min dunillah ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah. kon dañuy jaamu lu dul yàlla, ñu xam ni loolee du leen jëriñ, mun leen a jëriñ, mun leen a lor. xam nañ ni jëriñ ak lor comme nañ ko waxee ca bu njëkk ba moom mi ngi ci loxol borom bi subhanahu wa taala. waaye nag jaamam ñi nga xam ne du leen yëkkati màggal leen, ñoom dañuy jaare ci ñoom di tawasul ci ñoom, maanaam pour mën a jot ca njëriñ loolee wala mucc ca loraange jooje. waaye nekkul ni ñoom seen bopp loolu lañ jublu. kon mu xamal leen ni leen kon aaya bi dafay wane ni tamit ñoom ñu njëkk ñi noonu la woon. wa ya'buduna min dunillah ma la yadurum wala yanfa'um. lu tax ñu leen di topp kon wa yaquluna haulaai shufaauna indallah, ñii kat ñooñuy tunu fa yàlla, di dox suñ digganteeg maanaam di àggale njëriñ lu bàyyi ko ci yàlla ñëw ci ñun, ñooñu ciy jottali. naka noonu loraange ji bàyyi ko ci yàlla ñooñu koy fegal.
waaw ñoo ñu koy fegal maanaam dañuy tiinu ci ñoom rek liñ bëgg ñun ñu ngi koy sàkku ci yàlla waaye nag dañ koy jaare ci ñoom loolu dib subuha kon aaya bi tim wala ak bëgg jiiti wala dina taxadu min duni awliya ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila subha daal di yàqate subuha mu ñetteelu subuha boobu kon cheikh bi tey mu dugg ñun ci beneen fasl al faslu saamin muy juróom-ñetteelu chapitre bi lee ci darsa ba jàlloon nag fàttali rek fàttali dafay gën di jëriñ incha allah kon li nga xam ne mooy bindub tey bi mu tàmbali muy al faslu saamin muy leeral ni ñoom bokk na ci seen subahaat yooyu mooy wax gu ñuy wax ni ñun li ñuy def du jaamu maanaam li ñuy def du ak jaamu maanaam al iltijaa googu ñuy def muy wéeru googu ak sàkku ramu googu ñuy def ci seen gaa yooyu nekkul ak jaamu laysa bi ibaada atamu ni fa in qaala su la waxee moom borom subaha yooyu ci bokkaalekati jamono ji ni la ana man laa abudu jaamuwuma illa allah ku may yàlla nekkuma di jaamu kenn ku dul yàlla maanaam yàlla dong laay jaamu wa hada liltija wéeru gi ak laqtu gi ilayhim ci gaa yu baax yooyu ma di ko def di aju ci ñoom wa duwaauhum ak ñaan gi ma leen di ñaan laysa bi ibada loolu du jaamu maanaam moom ci dégginam mu jàpp ni loolu muy def du jaamu ci ki xamut ndax moom ay kuréel la am na ñoo xam danañ dem ba xam waaye nag topp seen bànneex moom moo leen di téye ci loolu ñuy wër-wër di wuti subaha di teg waaye am na ñoo xam nag ñoom xamuñu dañuy wéeru rek ci ñooñee nga xam ni ñoo xam tey sànkaate la ñuy wax ñu di ko wax waaw ñooñee nag kum ci mën a doon rek tontu bi mi ngi fi waaw bu la waxee te xam tontu baa ngi fi bu fekkee dafa xamut tamit tontu baa ngi fi waaw mun la wa hada liltija maanaam wéeru gi ñuy def mooy sàkku shafaa talabu shafaa gi ñuy def wa duaauhum ak di leen ñaan wa hada liltija wéeru gi ileem ca ñoom maanaam làqatu gi ñuy def ca ñoom pour mucc ci loraange yi ak jot ci njëriñ yi nga xam ne ca borom bi lay bàyyi ko waaye nag faaw mu jaar ci ñoom ci seen pas-pas wa duaauhum ak ñaan gi ñu leen di ñaan di leen jaamu duaahum ñaan gi ñu leen di ñaan moom laysa bi ibaada de nekkul ak jaamu maanaam mu jëpp yu ko jaamu léegi wér na ni moom ak jaamu ñoom jàpp xam nañ ni borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jagoo kenn waru koo defal keneen ku may moom ndax loolu dafa leer nañ moom saxal nañ ni léegi kon yàlla rek lañ war a jaamu ndax dafa leer nañ ci aayat yi waaye nag suba bi moom mooy li leergu ci ñoom ci ñenn ña moom mooy ñaan borom bi subhanahu wa taala du jaamu maanaam ñooñu war nañ leen mën a ñaan làqu ca ñoom maanaam di wéeru ca ñoom loola tamit du jaamu loolu ab cër la bu leen yàlla jagleel ñu di ko sàkku ca ñoom ci seen gis ñu ne laysa déet bi ibada wa hada liltija wéeru gi ak làqu gi ilayhim ci ñoom gaa yooyu wa duaauhum ak ñaan gi ñu leen di ñaan laysa déet bi ibada mu nekk ak jaamu kon loolu mooy subha bi lan mooy tontu bi si am ni fa qul lahu wax ko ni ko anta yow tuqirru yaa ngi saxal anna laaha ni yàlla iftarada maanaam da nga saxal ni anna laaha nekk yàlla iftarada faratal na alayka ci yow ixlaasal ibadati lillah mooy nga sellalal ko jaamu gi waaw nga sellalal jaamu gi lillah ñel yàlla wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina hunafa digaluñ leen ñoom nga xam ñoom la tudd ak jaam ñëpp lu may ñu sellalal yàlla seenu jaam seen diine seen topp waaw nekk ñoo xam ne dañ ko jublu moom rek du mooy lépp lu dul moom ci xeeti jaamu yi ala lillahi diinul xaalis yégal ni yàlla kat mooy ki nga xam ne ñeel na ko ak diinul xaalis diine joo xam ne raxul dara kenn bokku ci la nabiyun mursal wala malakul muqarrab di yonente bu ñu yónni wala malaaka moo xam ne jege na ko moom borom bi subhanahu wa taala wa huwa moom diine jooju ak maanaam loolu mu farataal xaquhu alayk maanaam jaamu googu mu farataal xaquhu alayk waaw moom aqam la alayka ci yow moom moo ko moom comme ni mu ñëwee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Muaas ibn Jabal ni ko atadri ma xaqullahi ala al ibad aw ala al abid ndax xam nga lan mooy aqu yàlla ci jaam ñi moo xamal ko tontu ba moom moo di ni ay yaabuduhu wala yushriku bihi shay'an mooy ñu jaam ko bañ ko bokkaale ak dara kon loolu àq borom bi subhanahu wa taala dafa leer nañ ñi ci alquran ak sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ni fa innahu naka moom waa jooju laa yaarifu al ibada waaw
ki nga xam ne yaa ngi waxanteeg moom de maanaam li feeñ moom moo di ni xamut lan mooy maana al ibada comme mi ngi la naan hada al iltijaau ilayhim wa duaahum laysa bi ibada wéeru gi ak làqu gi ak ñaan gaa yu baax yooyu nekkut ak jaamu loolu li feeñ moom mooy xamut li nga xam mooy al ibada bu fekkee moo ko xam di tey teylu wala xamu ko lu ci mën a am daal leeral ko rek mu xam maanaam leeralaat ko kon mu ni fa innahu naka moom laa yaarifu al ibada suñ ko àttee ci li feeñ ci ay waxam wala anwaaha xamut li nga xam ne mooy xeeti jaamu yi xamut li nga xam ne moom mooy xeeti jaamu yi al ibada ci boppam dafa war a leer ci moom mu xam ko waaye yi nga xam ne ay xeet lañ yu bokk ci moom al ibada jinsun waaye laha anwaa am na ay xeet masalan adduaa min anwaa al ibada jinsun wa adduaa nawun min anwaa hada al jins naka noonu atawakkul naka noonu al xawf sirri ak yeneen xeet yu bari nga xam ni alquran indi na ko sunna indi ko kon mu ni fa innahum laa yaarifu xamul al ibadata ibada maanaam maana al ibada ci boppam xam ko wala anwaa wala ay xeetam nga xam ne yëpp dafay dugg ci biir ndax mën naa xam al ibada ci boppam mooy lan ba pare doo xàmmee xeet yi nga xam ne dañuy dugg ci maanaam ibada moom ci boppam kon ñaar yëpp la war a xam kon loolu nekk loo xam ne sax dafa yéey ci bépp jullit mu xam ko yittewoo ko ndax ñàkk a xam moom moo tàbbal ñu bari ci xeeti bokkaale ñenn ñi xamuñu dëgg-dëgg lan mooy al ibada ñenn ñi xam nañ ko waaye nag xeet ya maanaam la masalu ci biir xàmmewuñ ko ñuy def loo xam ne ci ibada la bokk da jàppi ni bokku ci kon loolu moo tax jullit bu ne war naa yitte woo xam-xam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin waaye nag rawatina xam-xam bi nga xam ne mooy asas mooy fondement mooy cosaan bi nga xam ni su baaxut dara du baax mooy li nga xam ni ci la yëpp di lale alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba aslaha sabitun wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha wa yadribu allahu al amthala linnas laallahum yatadakkarun waaw kalimatu tawxid fa mel ni shajara tayiba wala bug tàndarma aslaha sabit cosaalam nekk loo xam lu sax lu dëgër ci suuf la wa far'uha fi sama ay banqaasam di màgg di jëm asamaan tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha waxtu wu ci nekk saa boo xamee ni tawxid bu dëgër na meññeetum tawxid day feeñ ci ay jëf yu baax yi nga xam ne daf cay banqaasoo bi idni rabbiha loolu ay misaal lu yàlla jox jaam ñi pour ñu waaru ci ki comme ci tawxid ni mel ci ak jëf yi mi ngi mel ni garabu tàndarma gu baax waaw sajaratum tayiba baax lool asluha thabit saa boo xamee ne loolu am na da ngay gis ni bànqaas yi dafay daal di car yi dafay jëm asamaan muy indi am meññetam di ñor saa bu nekk waaw tawxiid tamit bu dëgëree noonu la mel bu amut kon du sotti kon nag loolu kenn ku ne daf ko war a xam maanaam xam-xam bu ñu yittewoo rek ba ca ëpp solo moom mooy xam-xamu tawxiid mooy baas bi nga jiital ko jéem koo xereñe jéem koo xam sa kéemtu lay kartan bañ a maanaam soxla woo leneen lu ëpp li ngay soxla woo tawxiid bañ a ñàkkal solo tamit li nga xam mooy sàkku xam-xam loolu farata la jullit bu ne jullit bu nekk farata la ci yow nga sàkku xam-xam bañ a def lenn mu nekk lu lay soxlaal sa digganteeg li nga xam ne moom mooy sàkku xam-xam kon mu ni fa bayyin xaalahu fa innahu moom daal laa yaarifu xamul al ibadata ak jaamu lan mooy maanaa jaamu wala anwaaha xàmmeewut ay xeetam fa bayyin xaalahu leeralal ko bi xawlika ci sa wax qaala allahu taala ud'u rabbakum tadarruan wa xufya innahu la yuhibbu almu'tadin maanaam jàngal ko aaya bi ci biir aaya bi nga leeral ko ci lan moo di jaamu leeralaale ko ci lenn ci ay xeetam te mooy addu'a waaw borom bi ni ud'u ñaan leen rabbakum seen borom tadarruan maanaam na ngeen ca boole lii dëg tadarru mooy ashuur bi azamati rabbi subhanahu wa taala mooy yëg goo yëg ak màggaayam mooy alxudu taxaddu wa taxashu mooy ak toroxlu mooy yëg gi ngay yëg màggaayu borom bi subhanahu wa taala ci jamono bi nga koy jaamu kon loolu dafa nekk ruknu min arkaanil ibada mooy jaamu yàlla dafa war a ànd ak alxushu alxudu mooy nga yëg màggaayu borom bi subhanahu wa taala mais waroo jaamu yàlla sa xol vide
maanaam yéegoo sax dara ci borom bi subhanahu wa taala nekku ci mu nekk ay xarakaat rek ay yëngutu wala ay wax yoo xam yaa ngi koy def mais borom bi subhanahu wa taala nekku ci sa xol loolu moom entraînement la rek waaw yëngatu yaram wi la waaye du jaamu kon al jaamu dafa bokk ci ay arkaanam waa ànd ak al xushuu mooy nga yëg màggaayu borom bi subhanahu wa taala waaw loolu moom moo ci war a am tax borom bi subhanahu wa taala wax ci beneen aaya ni wadkur rabbaka fi nafsika tadarruhan wa xiifa wa duna al jahri min al xawli bil ghudwi wal asal kon mu ni udu na ngeen ñaan rabbakum seen borom tadarruhan ànd ak toroxlu te mooy yëg màggaayu borom bi subhanahu wa taala ak ndawe bu ngeen ndawee ci kanamam wa xufiya dafa bokk ci arkaanil ibaada tamit al xufiya mooy li ngay def nga def ko te yàlla tax nëbbu ko maanaam la nga ca war a nëbbu xëy na am na yoo xam ne moom islaam moom santaani ñu feeñal ko fésal ko waaye daal sa jubluwaay lépp na nekk borom subhanahu wa taala loolu rek lay wane xufiya mooy du nekk loo xam ne da nga koy wane ci ay jëf mu nekk saaru ngistal wala nga di ko wane ci ay wax mu nekk saaru ndéggital mais da nga koy def te borom bi subhanahu wa taala tax waaw ala lillahi diinul xaalis kon loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ni faw mu am ci an ak jaam waaw mel ni kon dafa nekk ñetti ndigal jaamu leen seen borom waaye nag ngeen boole ci ak yëg gu ngeen di yëg ak màggaayam maanaam jamono yi ngeen koy def ngeen yëg ko moom waxu fiya ngeen def ko tam rek tax du nekk lu ngeen di feeñal ak wane kon loolu moom mooy xeeti jaamu dafay ñëw rek di dëggal la ci baatu tadarru bi la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci al ihsaan ni mooy an taabud allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak mooy ki jaamu faw mu yëg borom mel ni sax ko jàkkaarlu ak su àggut foofu it moom mooy moom mu xam ni borom bi mi ngi koy gis mu bàyyi ko xel maanaam yëg boromam daal ala kulli xaal waaw bu dee martaba bi moo gën a kay budul boobu it moom mooy mu yëg ni borom bi moom mi ngi koy gis kon mu yëg ko bàyyi ko xel te loolu dina ko poussé ci mu dem ba mën a àgg ci martaba njëkk xufiya mu ni innahu laa yuhibu al mu'tadin innahu moom borom bi subhanahu wa taala laa yuhibu bëggul al mu'tadin ñi nga xam dañuy jalgati ci ñaan te moom mooy benn ñàkk a def yee mu tudd jalgati ñaan bokk na ca nga ñàkk a ñaan borom bi su boppam ud'u rabbakum ñaan leen seen borom yow nga ñaan keneen ku dul borom bi ci li nga xam ni borom bi rek moo ko man ñaan googu la ñuy wax mooy gi nga xam dafa war a ànd ak tadarru ak alxufiya mooy alxushu ak alxufiya mooy sellal googu borom bi subhanahu wa taala moo ko jagoo boo ko ñaanee keneen kon jalgati nga ci ñaan naka noonu boo ñaanee borom bi ci anam goo xam ne waroo ko ñaan it jalgati nga ci ñaan boo ñaanal loo xam dafa jomb jalgati nga ci ñaan fekkonte ne yaa ngi ñaan loo warut ñaan it lu xaraama ñaan yaa ngi jalgati ci li nga xam si moom moo di ak ñaan kon daal yooyu ay melokaan la yoo xam dafa war a ànd ak jaamu yàlla ànd ak li nga xam mooy ñaan waaw muy dëppoog la borom bi waxoon rek waskur na nga tudd rabbaka sa borom fii nafsika am yow sa bopp muy tolloog wax gi mu wax ne alxufiya bu nekk looy feeñal ak fésal loolu ca la nga xam ni islaam dafa dénkaane maye ñu feeñal ko fésal ko tadarruan ànd ak toroxlu wa xiifa ànd ak ragal tamit day gën a feddali loola boo yégee magaay borom bi subhanahu wa taala ak sag ndawee ci kanamam loolu dana jural xiifa mooy ragal alxawf wa duna al jahri min al xawli bil xudwi loolu day feddali wax gi mu wax ni waskur rabbaka fi nafsik loolu nga di ko beral ci ay wax ci suba yeeg ngoon yi comme ni ko ñu bari defe ci jàkk yi di yuuxu waaw di sikkar suba ak ngoon di yuuxu ci kaw wala ñi nga xam ne dañuy wax ni dañuy tudd yàlla teg seeni tànt di yuuxu di jàng la ñuy jàng di ko ni ay tudd yàlla di ko yuuxu ci kaw takkal ko ay rajo loolu lépp safaano ak teggi ni nga xam ni borom subhanahu wa taala jàngale na ko ci ñaan ak ci zikr kon mu ni soo ko xamalee ni daal addu'a ci boppam ñaan la ud'u rabbakum ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko digle te borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu digle jëfe ko ak jaamu la lépp lu mu tere bàyyi ko ak jaamu la fa kullu ma amara bihi rabbu subhanahu wa taala fa fi'luhu ibada lépp lu mu digle def ko jaamu la wa kullu ma naha anhu fa tarkuhu ibada lépp lu mu tere it bàyyi ko ak jaamu la kon da nga daal di xam ni addu'a moom ibada addu'a ibadatun min anwa'i al-ibadat mu ni fa ida alamtahu soo ko xamalee bi haada ci lii te mooy xamal ko ni ko addu'a boobu ngeen di def ak liltijaa muy wéeru ak laqtu boobu ngeen def ci gaa yooyu loolu ibada la fa qul lahu wax ko
nag boo ko xamale loolu ba pare ni ko hal alimta anna hada ibadatun lillah, ndax xam nga ni lii moom jaamu yàlla la. mu ni fala budda munu ñàkk an yaqula mu wax naam. moom soo ko xamalee lii su fekkente ni dëgg moo ko tax a jóg munul laa ñàkk wax ni la naam. waaw su fekkee dëgg moo ko tax a jóg ndax dafay leer nañ. su fekkee day wër-wëral nag ñu xam ni kooku moom ab wër-wër kat la. mu ni wa duaa muxul ibada, mu ni faw mu wax leen naam duaa, ndax mu ni wa duaa ñaan muxul ibada moom mooy yokku jaamu yàlla. loolu cheikh bi daf cee tegtu la ci xadis boo xam ne ñenn ci borom xam-xam yi dañ ko wéradil, waaye moom li mu gis mook ñi nga xam ni tegtalu na ci ñoom moom mooy lu wér la. waaye ala kulli xaal mooy jañañu wax ni wérub tamit am na beneen xadis bu ñëw bu ñu wéral, mooy adduaa huwa al ibada, nga xam ne dafa ñëw di feddliwaat maanaam yi ba tey. waaw nga xam ne doonte xadis bam sanad bi rutin maanaam wér na. ci beneen xadis adduaa huwa al ibada, loolu wér na. adduaa ñaan huwa al ibada moom mooy maanaam jaamu ci boppam. waaw doonte ab xeet la ci waaye nekku ko moom rek, waaye loolu arab daf koy jëfandikoo, mooy li ñuy wax maanaam min baabi tasmiyati shay'i aw min baabi tasmiyati al jins bin naw. adduaa aw min baabi tasmiyati nawi bil jins. adduaa nawun la min jinsi al ibada, kon duaa ak xeet la ci li nga xam ne mooy al ibada ci boppam, waaye nekkut ni moom kese moom moo di jaam. wala min baabi itlaaqil juz'i ala al kulli, mooy ñu boyal li nga xam ne mooy ab xaaj ci li nga xam ne moom mooy lépp. al ibadatu kullun, li mooy lépp loo xam ne dafa làmboo ay xeet yu bari. addu'a aw xeet la ci ab xaaj la ci, kon loolu ci anam googu lañ wax ni addu'a huwa al ibada. mu ni kon wa du'a ñaan muxul ibada mooy yokku jaam. mu ni faqul lahu na nga ko wax ida aqrarta boo saxale annahu ni moom ibadatun ak jaamu la. wa daawta allaha nga ñaan yàlla laylan wa nahaaran, guddi ak bëccëg, xawfan wa tamaan, maanaam ànd ak tiitaange ak ragal, te moom mooy ragal la nekk fa, maanaam ànd ak tiitaange ak ragal, ak wa tamaan ak xemmeem la nekk fa moom ci ay xeeti xewal. ragal mbugalam, bëgg li nga xam ne mooy ay xewalam. waaw muy melokaan yoo xam ni dafa bokk min usulil ibada aw arkaanil ibada. innahum kaanu yusaarixuuna fi lxayrat wa yadunana ragaban wa rahaban. waaw al anbiya ci seenu rawante ci seeni jaam dañ ci boole di ñaan borom bi subhanahu wa taala ragaban wa rahaban, maanaam xemmem la ne fa moom ci ay xewal, waaye tiit la ne fa moom ci ay mbugal. wuuteeg la nga xam ni ñenn ca sufiyanke yi dañ koy wax, te mooy ñoom dañuy jaamu borom bi ngir jëmmi borom bi rek, ngir màggal ko, waaye nekkul ni dañoo ragal mbugalam wala dañoo xemmeem ay mayam. maanaam ragaluñ sawaraam, xemmeemuñ aljanaam, waaye moom rek lañ bëgg di ko jaam. muy ak dalal di ak réer. kon ibada gi nga xam ne mooy ànd ak tawassut, mooy nga ànd ak bëgg yàlla, loolu benn la ci, waaye nag nga ragal mbugalam, xemmeem la nga xam ne ak bëgg la nga xam moo nekk fa moom ci ay xeeti may, moom mi nga xam ne ganiyun, te yow nga nekk koo xam ne faqir nga, war nga soxla la nga xam ne moo nekk fa moom. mu ni kon thumma daawta, boo ñaanee boo saxalal ni annahu moom ibada jaam la ak jaamu la, te moom mooy ñaan googu. wa daawta llaha nga daal di ñaan yàlla laylan wa nahaaran xawfan wa tamaan, ragal ko, bëgg la ne fa moom. thumma daawta ginnaaw loolu nag, thumma daawta nga daal di cay toftal daal di ñaan fii tilkal xaaja ca aajo boobee nga doon ñaan yàlla ci guddi ak bëccëg, nabiyan nga ñaan ci ab yonent, aw xayrahu wala kudul moom. mu ne hal ashrakta fi ibadati llahi xayrahu, ndax soo defee lii bokkaale nga ci jaamu yàlla gi kudul yàlla. mu ne fala bu daan yaqul naam, munul ñàkk mu wax leen ni la naam. kon loolu ak xeetu laajin la, maanaam moom dafa yëf yi dafa xawoon a lëmasu ci moom, leerutoon, waaye soo ko posé ay question nii ci façon bi, mujj bi mbir mi day daal di mujj leer ci moom. mu daal di xam ni kon comme danga defal yàlla lii nga saxal ni ak jaamu la, nga wëlbatiku bokkal ca keneen, kon kay léegi kookee da nga koo bokkaaleel yàlla. soo ñaanee yàlla te mu wér la ni ñaan ak jaamu la, maanaam ginnaaw bi ñu la ko leeralee, nga wëlbatiku ñaanaat keneen, kon loolee nga defal yàlla da nga caa bokkal keneen ku dul moom, kon loolu day daal nekk bokkaale gu leer. su boobaa kon dafay mujj xam ni kon addu'a
ibadatun maanaam li nga xam ne da nga koy ñaan yàlla nga wëlbati ko ñaan ko keneen muy loo xam ne yàlla moo ko jagowum rek moo ko mën a joxe nga ñaan ko keneen kon su boobaa yow la nga def mooy shirk la su boobaa kon mbir mi day gën a leer mu indiwaat beneen mbir ci xeeti jaamu yi nga xam ni bokkaalikat yi jamono danañ ko def pare jàpp ni du jaamu mu ni fa ida amilta bi xawlillahi taala moon da nga koy wax ni ko fa ida amilta boo jëfee bi xawlillahi taala fa solli li rabbika wanxar na nga julli ngir sa borom wanxar na nga rendi ngir sa borom waaw ci ñi nga xam ne dañoo wax ni wanxar fi li muy tekki moom mooy an nahr min an nahr doonte am na ñuy wax ni liñ ci jublu mooy nga teg sa loxo ci sa dënd maanaam ci julli doonte mën naa nekkit ñaar yëpp naan laa làmboo ñaar yëpp comme ni ko borom xam-xam yi waxee ni al lafdu ida ihtamala maanayayni la yatanafiyaani yuxmalu alayhima jamian maanaam baat su fekkee dafa làmboo ñaari maanaa yoo xam ne du ñu dàqwante mën nañ ko yan ñoom ñaar yëpp mu yore maanaa yëpp ala kulli xaal lii moom feeñ na ci wa salli li rabbika na nga julli ngir sa borom wan xar na nga loj ngir moom kese bul loj maanaam ngir keneen loj moom mooy comme ni ñuy reye gileem waaw naka noonu li ko nuru te moom mooy azab moom mooy rendi mu ni wa ataatallah maanaam soo jëfee ci wax yi borom bi subhanahu wa taala na nga julli ngir sa borom rendi ngir sa borom loj ngir sa borom wa ataatallah nga daal di topp yàlla wa naxarta lahu nga loj rendi ngir moom hal hada ibada ndax lii ak jaamu la ndax waxoon nañ ni fa kullu ma amara allahu bihi fa fi'lu ibada lépp lu yàlla digle def ak jaamu la kon yàlla fii su la diglee lii nga julli jaamu la waaye su la diglee rendi nga rendi ngir moom it loolu ak jaamu la mu ni falaa bu daan yaqul naam munul ñàkk mu ni la naam waaw fa qul lahu wax ko kon fa ida naxart fekkee da ngaa rendi loj li maxluqin ngir am mbindeef nabiyin mu nekk ab yonant aw jinniyin wala mu nekk jinne aw gayrihima wala ku dul ñoom ñaar sax malaayika yi wala leneen hal ashrakt ndax bokkaale nga fi haadihi al ibaada ci jaamu gii gayra allahi ku dul yàlla te moom mooy rende googu wala loj googu fekkee def yàlla santaane nga def ngir moom nga wëlbatiku defaat ko ngir nit te ñu bari di ko def surtout ji bari ñi ñuy digal ñu di ko def loolu yëpp ay xeeti di rendil jinne yi la wala nga gis sax ñuy rendil ay nit ci ay xew-xew yoo xam dañuy rendi ngir jëmmi nit ka rek ngir sàkku ngërëm mu ni kon fala budda munu ñàkk an yuqirra mu saxal wa yaqula naam mun la waawaaw loolu soo ko defalee leneen maanaam lu dul yàlla ginnaaw bi ko yàlla santaane nga defe ko kon bokkaale nga ci jaamu xeetu jaam gi di loj gi wala rend gi bokkaale nga ci kon keneen ku dul yàlla mu ni waxul lahu aydan al mushrikuuna alladina nazala fihim quran bokkaalikat yi nga xam ni alquran dafa wàcc ci ñoom hal kaanu yacbuduuna al malaika ndax ñoom dañ doon jaamu malaayika yi wa saalihin ak gaa yu baax yi wallaat ak laat nga xam ne alquran tudd na ko faraaytum laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra wa xayr dalik ak lu dul loolu ci xeeti jaam yi di jaam ay yonant fala budda an yaqula naam bu ne ko hal kaanu maanaam mushrikoona yooyu ndax doon nañ jaam malaayika yi ak saalihin ak laat wa xayr dalik ndax alquran daf koo leeral ci ayaat yi nga xam ne romboon nañ al malaayika borom bi subhanahu wa taala nee na wala yamurukum an tattaxizu al malaayika wan nabiyina arbaban a yamurukum bil kufri ba'da id antum muslimun jàpp leen arbab mooy jàpp leen aliha ndax dafa am talaazum gu am diggante rububiyya wal uluhiyya maanaam nekkul ni sax ngeen jàpp leen arbab bi maanaa ñoom ñooy bind ñooy def nangam jublu ci loolu waaye mooy ngeen di leen jaamu ndax li nga xam ni moo am diggante rububiyya wal uluhiyya min talaazum ki ngay jaamu yaa ngi ko jàppe comme ar-rabb donc wala boog donc war a jàppe comme ar-rabb loo tax mu jëfandikoo wala yamurukum an tattaxidu al malaikata wan nabiyina arbaban a yamurukum bil kufri ba'da id antum muslimun naka noonu leeroon na ci aayaat yi wa yawma yaxshuruhum jamian thumma yaqulu lil malaikati haulaai iyyakum kaanu yaabudun kon ginnaaw la jàll loola da ci daal di xam ne am nañu doon jaamu malaayika yi su fekkee xam ko it nga daan koy jàngal aaya yi rek mu daal koy leer wa saalih naka noonu aayaat yi nga xam romboon nañ walladina ittaxadu min duni awliya ma naabuduhum illa li yuqarribuna ila zulfa naka noonu ulaika alladina yad'una yabtaxuna ila rabbihim alwasila ayuhum aqrab wa yarjuna rahmata wa yaxaafuna azaba naka noonu wallaat afraaytum laata wal uzza wa manaata thalithata uxra wa xayri dalik ak lu dul lool ci aayaat yi nga xam ni moom dafay tegtale ni ñoom bokkaalekat yu njëkkee dañ doon jaamu ay mbindeef yu bokkut ak xeer yaak garab ya wa innahu kaana rijalun min al insi yacuuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum raqa ni falaa budda an yaqul naa munul ñàkk mu waxal ne waaw
su fekkee nee na déet nga leeral ko waxul loo wax ko su la waxee waaw wa hal kaanat ibadatuhum iyaahum waaw ndax ñoom seen jaamu gi ñu doon jaamu loolee nekkoon na illa fi du'a lu may ci ñaan wa zabhi ak ren wal iltijaa ak laqtu wa nahwi zalik yu demee ni noonu est ce que ñoom dañ doon julli di julli ngir ñoom defuñu woon loola kon ci xeeti jaam yi nga xam ne ñoom nitu léegi dañ koy def mu nekk loo xam ni dañoo jàpp ni ku ko maanaam moom rek moo di jaamu yu demee ni ay julli ak yooyu mu ne wa illaa ludul lii te moom mooy addu'a wa zabh wal iltijaa wa nahwi zalik mu ne ludul lii fahum ñoom muqirruuna way saxal lañ annahum mu ne ludul lii fahum ñoom muqirruuna way saxal lañ annahum naka ñoom abiduhu maanaam ay jaamam lañ jaami yàlla lañ nekkuñu jaami keneen wa taxta qahrihi ñi ngi ci ron noteelam ak nguuram wa anna allaha way saxal lañ ni yàlla it huwa alladi mooy ki nga xam ne yudabbirul amra moom moo yore mbir yi di ko doxal bokk ci ak kenn comme ni mu leera ci ayaat yi nga xam jiitu nañ wa man yudabbirul amra fa sayaquluna allah walakin waaye ñoom daauhum dañ leen a ñaan dañ doon ñaan seen gaay yooyee malaayika ya ak saalihin ak awliya ak ñoom waltaja'u ilayhim ñu doon làqu ca ñoom di wéeru ca ñoom lil jaahi ngir seen daraja maanaam dañ leen a jàppe ay wasaayil pour ñu àggale leen ca la ñuy yóotu ci ay njëriñ te mu nekk ci loxol borom subhanahu wa taala wala la ñuy daw ci ay loraange te mu nekk ci loxol borom subhanahu wa taala pour ñu fegal leen ko wa shafaa dañ doon leen ñaan ak di wéeru ci ñoom ngir seen daraja ak ngir sàkku ci ñoom shafaa wa shafaa maanaam talabi shafaa mu ne wa hada li zahirun jiddan mu ne lu leer naññi la ci alquran ak sunna ci ayaat yi soo fekkente yaa ngi koy liir ok kon daal da ngay gis ni cheikh bi lim bëggoon a leeral fii rek mooy xamle ni nit jamono dañuy wax ni ñoom li ñuy def du jaam ngir seenu ñàkk xam bëgg a jàpp ni ña jiitu woon lañ doon def ak jaamu la su boobaa kon yow li nga koy tontu leeral ko ko moom mooy lii xamal ko ni ko ñu njëkk ñi tamit daal ci anam gi ngeen di jàppee ci anam gi ngeen di defee li rek ci lañ ko doon defee ñoom maanaam benn ngeen yéen a yemoo kon mën nañu yem foofu incha allah ba darsi bi ñëw hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira